Pape Sané ginnaaw bi nga xamante ne nii def na ay waxtu ci ñi nga xamante ne enquêteurs yi ko doon déglu moom Pape Sané daal dina xamle ne li mu wax daf ci am ay preuve yi nag moom jox na ko ay enquêteurs yi mu toogaat beneen diir nee na après enquêteurs yi daal di ko déglu biñ ko dégloo nag ci lañ ko laaj ne ko nag yow xibaar yi fan nga ko jëlee mu ne moom ay source am du ko xamle waaye li am solo daal mooy li mu leen wax lu am la joxe na preuve wax yi nga xam ne wax yëkkati na ko ci dossier bi léegi nag li ci des dafa ne yéen enquêteurs yi li ci des seen liggéey la yéenay dem ngeen xool ci banque yi nga xamante ne nii banque bi nga xam ne yi nga xam ne cité naa ko pour xam ndax li ma wax dëgg la wala du dëgg mais daal ci gàttal moom bi nga xamante ne déglu nañ ko ba pare moom xamle na ne li mu wax da ci am ay preuve biñ ko laajee preuve yi aussi génne na ko mais bi mu génnee preuve yi aussi dégluwaat nañ ko ci fan nga jëlee source yi nag la wax ne moom du ko wax lii mooy li tukkee ci dossier wu Pape Sané di chroniqueur u Walfadjri bi